بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci sangu sang yi di sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu nuyoo nuyu bi gën a sell muy nuyu lislaam mooy jàmbi yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla na ko yàlla def ci ñun. mu mel ni dellu si waat nañ comme niñ ko doon baaxoo def weeru koor bu nekk ma ànd ak yéen ci tafsirul quraanul karim di ñaan yàlla ñu yàlla may kattan guñ ko defee yàlla def ñu woor ay at yu bari te lépp yàlla nangu ko ci darajay sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. bu mel ni tey ñi ngi bëgg commencé suratul fatiha ginnaaw ba nga xamee ne daaw ñu ngi woon ci xaaju suuf bi ren nag ñu fas yéene tàmbaliwaat kaamil bi commencé ci suratul fatiha. Makka la wàcc am na juróom-ñaari aaya yooyu ñenn ci borom xam-xam yi dañu wax ne bismillahi rahmani rahim ci la bokk tax mu nekk juróom-ñaar. su fekkee ne ci fatiha la bokk ñu ne bismillahi rahmani rahim mooy benn aaya ba kon bu ñaareel ba day nekk sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin. su fekkee ne nag dañoo wax ne bismillahi rahmani rahim bokkul ci fatiha dañ koo teg ci commencement fatiha comme niñ ci tëjee yëpp kon nag su boobaa ghayril maghdubi alayhim wala dallin moom mooy nekk juróom-ñaareelu aaya ba. ala kulli lu ci mën a am daal mooy ne ci la bokk ñu jàpp rek ne bismillahi rahmani rahim mu ngi bokk ci fatihatul kitab waaw comme ni mu bokkee ci saar yëpp nag ndax saar yëpp yàlla commencé na ko bismillah ba mu des benn saar muy suratul tawba mu nekk saar woo xam ne saar wu foor la saar wu bari ay ngëneel la te ngëneel ya boo ci doon tudd su fekkoon ne booy julli fatiha ngay commencé loola rek buñ ko ci tuddee doy na ci ay ngëneelam doy na amul julli gooy julli moo xam farata la moo xam naafila la lu mën a doon bismillahi rahmani rahim danga ko jàng fatihatul kitab ba mu jeex. beneen bi mooy même si ñuy ñaan ñu ngi koy tijjee ci fatihatul kitab ndax moom mooy aji tijji ji waaw yàlla sax tuddee na ko sab'ul masaani waaw dégg nga nam ko waxee woon sallallahu alayhi wa sallam ci suratul hijr dégg nga wa laqad aataynaka sab'an min al masaani wal qur'aan al azim kon sab'al masaani bokk na ci turam yi. fatiha nag di ko commencé bismillahi rahmani rahim loolu mooy lan mu ne bismillahi maa ngi tàmbalee sama wax ak sama jëf ci turu yàlla waaw. arrahman yàlla mooy xéwalal bépp bi def ci àdduna bi képp ku fi nekk yàlla dan la jox xéwal dan la jox nga lekk jox la nga naan soo feebaree sax dana la jox nga faju même boo nekkul jullit waaw. ndax yàllaa ngi wax ko suratu Zukhruf xam nga lu ko wax mu ne walawla an yakuna an-naasu ummatan waahida la ja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim saqfan min fidda wa ma'aarija 'alayha yazharun. yàlla nee na bu fekkoon ne jullit yeeg yéeféer yi bokkuñ fuñ dëkk yéeféer yi lay gën a may alal
waaye jullit yi aljana la yàlla digul leen àdduna ba tax wax na ko sax ci sotti Tawba ne inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna ala nee na sa alal sa temps sa doole sa xalaat lépp jënd naa ko bu ëllëgee ma fayee la aljana kon ab julit lañ koy fayee mooy aljana ak yéeféer nag yàlla da koo jox li nga xam ne yàlla soxlawul ci dara moo tax sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne yàlla su soxla woon ci àdduna dara konoon ak yéeféer du mos goo ko dox ci kaw suuf konoon ñu ko mos waaye nag yàlla soxlawul ci dara moo tax bu dee ci jullit yeeg yéeféer yi bokkul woon fu ñu dëkk konoon kër yéeféer yi or lay ne ndax li tax mooy suñu bokkee fu ñu dëkk nag su yéeféer yi gënee am jullit yi sàggan yi dañuy mujj ne nekk yéeféer ndax ñu am waaw moo tax mu ne konoon la jaxal naa li man yakfur birrahmani li buyutihim saqfan min fidda kon arrahim yàlla mooy teewalal ku fa neex ci àllaaxira yàlla ñu yàlla yërëm yàlla teewalal ñu dégg bu di alhamdu cant fu mën a jógee lillahi ñeel na yàlla boolam xeetu cant yépp day delluwaat ci suñu borom subhanahu wa taala boo xam hamdul dégg nga dafa nekk hamdul dégg nga qadimi lil qadimi ak hamdul qadimi lil hadisi hamdul hadisi lil qadimi yëpp sant yooyu yëpp maanaam yàlla mu sant jaam ndax yàlla sant na jaam yàlla xool na ma ci kanam mooy ni'mal abdu innahu awwaab jaam bi nga ko baax waay ndax ku mën a dellu la ci boromam da kon bokk na ci lii tax nit ci baax mooy nga mën a tuub di bëri looy dellu sa borom ndax suñu borom bi subhanahu wa taala bi ñu indee fii ci àdduna daf fi indiwaale bàkkaar ba mu indee bàkkaar mu indiwaale jéggalu mu ne na kon yéen yi di dox dañu leen a ñàkk a am bàkkaar waaye bu ngeen defee bàkkaar ba pare da ngeen dem ngeen sangu ñu ba set mooy ngeen dem tuub delluwaat ci seen borom subhanahu wa taala su ngeen tuubee nag lu bon la ngeen defoon yëpp ba jël ko soppi ko mu nekk lu baax ba jox leen ko kon muy doon dégg kon muy doon kon dégg nga xéewal yëpp sant yëpp day delluwaat suñu borom subhanahu wa taala kon alhamdulillahi rabbil alamin sant yëpp loolu la yàlla arrahman yàlla mooy xéewalal bépp bi def ci àdduna arrahim mooy yërëm ku fa neex ci àllaaxira yàlla moom maaliki yawmi diin maaliki mooy aji moom dégg nga yawmi diin bi si yawmal qiyaam wala nga jàng wàcc ne maliki yawmi diin mooy buuru yawmal qiyaam tey soo jàngee malik ak maliki ku ci gën a foor malik moo gën a foor malik waaw malik moo gën a foor malik ndax li kulli malikin malikin wa laysa kulli malikin malikin buur bu ne am na alal waaye du ko am alal ku nekk buur nga waaw buur bu ne am na alal waaye du ko am alal ku ne buur nga kon nag nekk buur boo gën a foor pour nga am dara waaw mën nga am ci téeméeri kër te doo nekk buur ñu xëy suba rek dinañ teg kër yëpp kon nag yàlla mooy mali ci yow mi diin mooy ki nga xam ne moom yowmal xiyaam yow mu diin mooy neexee sax nga ne yow mu diin mooy bisu bor ba bisu fayante bor ba nga xam ne bu ëllëgee buñ ci yeggee kenn ku nekk ka nga yore loon dañ ko dagg dañ ko delloo ka jëloon alalu jàmbur ka sàccoon këru jàmbur yëpp dañ ko delloo amul loo xam ne bi koy def da nga làqatu mana yàlla nee na yawma tubla sarairu fa maa lahu min quwwatin wala naasir waaw mu ne bis boobu bu ñëwee secret yëpp la ñuy feeñal la doon def làqatu moo xam alal nga jëloon fexe ba doon nit ki nangu alalam ak noo ko mën a defee yawma tubla sarairu bis boobu bu ñëwee secret yëpp yàlla dana ko feeñal waaw moo tax ñi nga xam ne dañuy doon nit ñi di jël seen suuf yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee yawmal qiyaam bu fekkee ne da nga jël 400 mètres carrés yoo xam ne da nga ko jël ci nit ki dañuy jël loolu li commencé ci suuf bi ba si juróom-ñaareelu suuf loolu yëpp la ñuy jël teg ko sa kaw loolu jar nañ jël teere yu jàmbur wala këru jàmbur jaru ko ci àdduna ndax lan bu ëllëgee buñ la ko waree yem nga naan ndax dañaa ko attan bañ a attan yàlla moo lay defal kattan ndax li lay war ne da nga ko attan mooy yawmal qiyaam taxawaay ba ni ñu yàggee ni ñu méttee doomu aadama mënu koo taxaw ndax bis boo xam ne nii yow fii yow min kaana miqdaaru 50 alfa sana 50 ans juróom fukki junni at benn bis bu toll noonu te doomu aadama yi di ko taxaw te ku la taxaw loo woon 24 heures doo ko mën xam nga ne foofu yàlla mooy jël kattan ji defal la ko nga taxaw te bu boobaa nag nga réussir ci yow lool kon dañ ko bàyyi xel bu baax dégg waaw kon mu ngi maaliki yow mi diin mu ne iyaak yow dong yow yàlla na'budu la ñuy jaam kon kuy jaamu boo gisee mënoon nga wax na'buduka mënoon nga wax na'buduka wa nasta'inuka dégg nga
waaye mu ne iyaaka li su ne iyaaka day dàq leneen lu dul yàlla day saxal yàlla nañ ko dàq leneen wane ne yàlla def la ñuy jaamu amul keneen ku ci boole waaye tey soo ne danaa la jaamu kon mooy mën naa ne tey ba jaamu waat keneen waaye soo saxalee ne yow dong ngay jaamu kon su boobaa nag keneen du ci bokk iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'iinu dégg wa iyaaka yow daal nasta'iinu ci la ñu sàkkoo dimbal léegi rek da ngaa tagg yàlla boo taggee sa borom subhaanahu wa taala ba pare soo neexee rek ñaan ko waaye boo ko ñaanee nag bu bisim day tëral ay sàttam ne la liñ ko ñaan pour mu may la ko il faut nga jaar ci wala fatiha boo ñëwee lay wax yàlla nga ne ko ihdina yàlla mu jubal siraata yoon wa al mustaqima mu jub kot yàlla danga lay ñaan nga jubal ba si yoon wu jub ba nga ko waxee loolu yàlla dama bëgg nga jubal ma yoon wu jub kot nga ne koy kat mu ne siraata alladina an'amta alayhim yoonu gaa ñi nga xam ne da leen a mayoon xéwal waaw mooy jullit yi waaw yoon yàlla nag ma boole ci ñi nga xam ne da leen a reconnaître ci sa diina ndax inna diina inda allahi al islaamu kon yàlla li ma lay ñaan mooy sa diina ji ñay def na nangul leen ne ñoom say jaam yu sell lañ yàlla nag lay ñaan yàlla nag ma boole sa ñoom loolu mooy dégg nga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu yow la ñuy sàkkoo dimbal kon nag ihdina as-siraata al-mustaqim siraata alladina an'amta alayhim yàlla nag ma jubal yoon woo xam ne nii ñooña da nga leen a jubaloon mooy ñan mina nabiyyiina wa siddiqiina wa suhadaa wa saalihiin wa hasuna ulaa'ika rafiqa yàlla ne mu ne ko yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nag ma boole si yoonu yërënte ya waaw yàlla nag ma jubal sa yoon woowu an'amta alayhim jàng ko sa suratul an'am yaakaar naa foofu la ko yàlla di waxee di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne ñoom la yàlla xewalal yi nga xam ne an'amta alayhim dégg nga mina nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa wa saalihiin mu ne wa hasuna ulaa'ika rafiqan ndaw ànd doon yu baax ànd ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ànd ak yonent yàlla Isa ànd ak yonent yàlla Muusa ànd ak Abu Bakr as-Siddiq gis nga ànd ak Hamza mina nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa wa saalihiin mu ne wa hasuna ulaa'ika rafiqan yàlla gis yàlla boole mooy ñooñu siraata alladina an'amta alayhim mu ne gayril maxdubi alayhim waxuma bi nga xam ne dañ leen a mere waaw wala daal ñi ñu mere yi mooy ñen mooy yahud yi comme ne yàlla wax ne dégg nga alam tara ila alladina tawallaw qawman ghadiba allahu alayhim waaw gisoo ñi nga xam ne nii dañoo dem di xaritoo ñi nga xam ne yàlla da leen a mere te mooy yahud yi qawman ghadiba allahu alayhim dégg nga qad ya'isu min al axirati ba mu jeex kon ñii nga xam ne dañoo ànd ak yéeféer yi mooy yahud yi ñoom ñooy maxduubi alayhim wala daalliin waxuma ñu réer ji bul ma boole ci ñooñu sax mooy nasaraan yi nasaraan ñooñu ñi nga xam ne nii dañoo gëmoon yonent yàlla Isa bu ne ñooñu de bul ma boole ci ñoom amin amin bokk ci fatiha ak